xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Tàlleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Omar Sow de ko politicien bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ci jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante enseignants yi ak état bu daal di nekk ci réew mi daal di nay jàppal tànk bu baax enseignants yi daal di sànni xeer bu baax waa régime bu bees bu daal di nekk ci bopp réew mi. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Omar Sow ne à la base bépp enseignant bi nga xam ne dafa war a daal di dem ci akub grève ne kookee war naa xam que ne si li ni mel état bi am na droit daal di lay dog dagg sa salaire bu fekkee ne da ngay daal di amal grève boobee ne li ni mel akub loi la te ne loi moom moo ko daal di encadré waaye ne lu mu d'accordul ak état bu daal di nekk ci réewu Sénégal moom mooy que ne ñooñee dañuy daal di dagg ba dagg li nga xam ne yoon da leen kaa may ñu daal di koy dagg ndax ne ci akub salaire enseignant buy grève wala fonctionnaire buy grève ne dañoo daal di joxe akub pourcentage bi nga xam ne moom la état bi daal di am droit daal di ko ciy dagg te ne 1/3 salaire bi la. ne nag lu leer ba am moom mooy que ne état bu Sénégal daal di nay dagg ba dagg ci ay salaires yoo xam ne àgg na 200 000 francs ne li ni mel nag ba ko état bi di daal di amal tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon ndax ne yoonu réewu Sénégal moom moo dàq li ni mel may na ko mu daal di dagg salaire enseignant yuy grève waaye ne dañ koo daal di jox akub limite si bi nga xam ne moom la war a daal di daggee salaire boobee ndax ne limite boobee lu sabab ñu daal di koy fixé moom mooy que pour daal di protéger famille enseignant bi protéger famille fonctionnaire bi ba bu amalee grève même bu fekkee ne dagg nañ ko dina am lu mën a daal di yóbbu si njabootam daal di leen di aar ñu bañ a daal di nekk ci famine donc ne état bi dagg gi nga xam ne ñoom lañ daal di daggee enseignants yu doon grève ne daggin bi teguñ ko ci dëgg waaye itamit teguñ ko ci yoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.